ginnaaw nuyoo bi mi ngi leen di ndokkeel ci bisu tedd bi di leen ci sargal itam di baalu ñëpp ak di ñaanit na ko ñëpp baal ak mi ngi ñaanit sunu borom mu boole nu jéggal ci barkeb Sëñ Tuubaa mu wax ni wëlbatiku naag ginnaaw di sant mbooloo mi di sant taalibe yëpp ci seenub taxawaay ci jëmmam ji waaye seenub taxawaay ci kër gi waaye seenub taxawaay ci seen pas-pas ci Sëñ Tuubaa sëriñ bi wax ni loolee de gis na ko te xam na ko te mën na koo seere ginnaaw bu loolu jàllee mu wax ni ñun ñëpp mi ngi nii gën a soññaat ci gën a góorgóorlu ci ndigalu suñu borom yi nga xamante ni moo nu fa indi bàyyi nu fi te moo di jaamu yàlla suñu borom te teg ko ci sunna sallallahu alayhi wa sallam wëlbati ko waatit di ci koor gii ñu génn mu wax ni yàlla na suñu borom nangul nu mboolem jëf yi nga xamante ni jëf nañ ko ci tamit jëf yu baax lépp lu ji ay rëccit yàlla na ko suñu borom jéggal ginnaaw loolu itam mu wax ni bu ko suñu borom nangoo ba noppi moom de jëlaat na léppam jébbalaat ko Serigne Touba kon nu nit ñoo ngi laxasaat suñu lépp jaaral ko ci jëmmam ji jébbal ko Serigne Touba yàlla na ko Serigne bi nangul mu wax ni itam yàlla nañ ko yàgg a fekke te mu ànd ko wér ci barkeb Serigne Touba Serigne bi wax ni loolu jàllee nan xam ne lislaam moo tax suñu borom indi na fi kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax mi ngi ñaan suñu borom mi nga xamante ne lottu ci dara yàlla na yàlla gën a dëgëral lislaam gën a yëkkati lislaam suñu borom yàlla na màbb ak kéefër suñu borom yàlla na néewal doole seytaane ci barkeb Seexul Xadim sëriñ bi wax ni sant na bu baax xolam sedd na guyi ci ànd gi ngeen ànd ak moom te jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax moom de wax na ni gis na ni yéen ñëpp kenn ku ci ne la ca war lépp yaa nga ca kon nee na mi ngi ci sant bu baax a baax di leen ci sant bu baax di leen xamal ne noonu rek mooy yoon wi mu wax ni ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat bu baax ci li nga xamante ni mooy Serigne Touba te bu ñu nee Sëñ Touba mooy taalibe gi Serigne bi wax ni nan laxasaayuwaat ndax ku am kilifa goo xamante ni àdduna wekk na ko alaaxira wekk ko muy sa kilifa ci ji jamono Serigne bi ne war ngaa sant bu baax a baax te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te moom day dafa wax ni Sëñ Tuubaa de géej la goo xamante ni wër nañu kapp mboolem taalibe bu mu mën a doon ne yaa ngi ci tefes gi waaye li nga soxla àdduna ak àllaaxira lépp a ngi ci tefes gi soxlawul sax ngay xuus si biir kon képp koo xamante ni yaa ngi dox ci yoon wi te tege fa nga war a tege sëriñ bi ne lu baax lu ne na nga ko séntu ndax Sëñ Tuubaa yor lépp àdduna ak àllaaxira te amu ci jenn yitte amu ci jenn soxla lu dul ku ko soxla ti muy sa yitte mu jox la ko kon nee na nañ laxasaay waat bu baax feddliwaat taalibe gi kii nu am muy Seexul Xadiim ba suñu borom tàllalee dëndëm bi ak tey jii ku ma sa mel ni moom suñu borom mosu koo feeñal ci kaw suuf kon bu nu ko yàlla tawfeexalee mu dimbali nu boole na ci boppam sëriñ bi nee nañ góorgóorluwaat bu baax te farlu bu baax te xam ni kat la Sëñ Abdu Lahat waxoon loolu moo nu dal dafa wax ni ngir day boo ko waxee ki demoon ca daara ja moom dana ko xam mooy ñi taaj bool bi ñu ne giiroo nga yor sa loxo boo tibbee dara dañ nga dara Sëñ Abdu Lahat wax ni ñun de lii nu fekk ci sunu ndable doonte ñun xamuñu ni sooyunu waaye ñooñ kaw de xam nañ ni sooyuñu ñooñ suuf it xam nañ ni sooyuñu daal cee teg kon alhamdulilahi rabbil alamin Sëñ Abdu Lahat ba mu naan ñooñ kaw nag nan xam ni malaykal muxarrabiina yi gën a jege sunu borom moo tax ñuy wax ba mu naan ñooñ suuf it ñu tasare ñene ci sunu suuf malayka yooya tax muy wax daal di wax ñooñee de ñoom xam nañ ni ñun sooyunu ginnaaw ñooñee xam nañ ñun sooy ñu kon alhamdulilahi rabbil alamin mu dellu wax ni yawmal qiyaamati mun ca yeggee alquran dafa wax ni yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wattaqu ilayhi wasila daal ci teg ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim suñu borom daal lay wutloo kilifa léegi ngir boo légee day képp koo xamante ne suñu borom mës na laa yabal jamono dana la woo sa mbooloo nee na boo tax nit ak jinne ak malayka dañuy defi ay kuréel wër kap nee na ñuy woo ca borom jamono yooyee di natt suñu borom teg lu mel ni àndaar ku nu woo ca borom jamono yooyee buñ la nattee nga mat àndaar ja nee na Sëñ Abdu Lahat nee na dañ lay yëkkati di la tagg ba nga ne suñu borom doy na suñu borom nee na jaaral nii yàgg sa mbooloo tàbbi ak jëne sàngam mu wax ne bu ñu la nattee ca àndaar joojee nga manqué ko nee na dañ lay tànc di la tànc ba nga wax ni suñu borom de
suturaaloon ma tàbbaloon ma sawara sax moo ma gën a sama gàcceeg tey gii Cheikh Abdoulaye wax ni bu ñu fa yeggee bu ñu wooyee sëñ Tuubaa di jóg daa di wax ni taalibe sëñ Tuubaa yi ñooy jóg di natt ca àndaar joojee ku ñu natt ca àndaar ja nga mat sëkk nee na bu keroogee nga defal dara sëñ Tuubaa kon nan xam ni li fi ne sëñ Tuubaa la nanu xam ni la xew ëllëg it sëñ Tuubaa la kon nan góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ba bu ñu nattee ca àndaar joojee ñu mat sëkk àndaar ja àndaar ji kat buñ ko xoolee bu baax a baax mooy ñi suñu borom mës a yónni jox leen cër ci boppam yebal leen jamono boole leen ak mbooloo ñooñu la alxuraan di tudd imaam yi waaye taxul imaam yi jàkk yi taxul mu alxuraan di wax loolu itam dafa leeree nañ léeg-léeg sa nga dégg ku koy firi di wax naan ñun ilimaan yi nangam ak nangam yow ma na du déedéet alxuraan waxuñ ñooñu ndax loolee bis bu nekk gis ilimaan joo xamante ni mbooloo mu ko gën a ngi taxaw ci ginnaawam kon alxuraan waxul ñooñu ña muy wax mooy ña nga xamante ne suñu borom daa tibb yëfi boppam mu di leer ak boppam suñu borom jox leen ko yebal leen jamono ngir ñu gindi jaam ñi teg leen ci siraatal mustaqima ñooñu la alxuraan di wax. ñooñu nag kon dañuy xam ni ñun taalibe sëñ Tuubaa yi nan jàppe suñu bopp ñu ca ñooñee la ñu bokk looloo taxoon Sëñ Abdu Lahat waxoon ñu ne na ngeen xam ni kat yéen sahaaba yi ñeen si ñooy seen bàyyi ci lislaam Sëñ Abdu Lahat dellu wax ni sëñ Tuubaa de wax na ni def ko ni sahaaba yi defoon rasulullah yi moo jafe waaye ku ko def ni sahaaba yi defoon rasulullah yi mu defal la rasulullah yi defaloon sahaaba ya kon nan xam ni li gën ci àdduna suñu borom teg na ko suñu loxo la gën barsàq suñu borom teg na ko suñu loxo la gën yowmal xiyaam suñu borom teg na ko suñu loxo kon mbokki taalibe yi sëriñ bi ne nan yokkaat pasteef yi ci suñu digganteeg sëñ Tuubaa ndax loo xamante ni xëyoo gontoo goroo yettoo ñu boole la ci ñi nga xamante ni as-suhadaa yi la war ngaa góorgóorlu bu baax a baax te kat sëñ bi ma wax ni yow ma wujjoo suhadaa yow ma yab yadu wujjoo yow ma wàccu la si yuhibbu ni yab yaddu yow ma wujjoo suhadaa tab yalu maa ngi jéglu bu baax fi ma toll la sëriñ bi wax ni man de képp koo xamante ni bëgg na ma te bëgg gi dëgg boo légee soxadaaw yi soxadaaw yi la ñu war a xool ñan ñooy soxadaaw yi soxadaaw yi mooy gars yi àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di taxawal diine nga xam ne ñoo gën ci lu yàlla bind ñii ñu rayal leen ñii ñu ray leen ñii ñu ray seen njaboot ñii ñu dagg seen i cër ñu xeex di xiif di mar ngir taxawal diine l'islam ñooñu mooy as soxadaaw yi ñooñu sunu borom wax ni waxoon Rasulullah ne ko na ngeen xam ne ñooñu kenn ku ci ne faatu moo tax sa diggante ak àjjana Sëriñ Tuubaa wax ni man de ku ma bëgg boo liggéey ñoom seen daraja yooyu nga yor sëñ Amsatu Jaxate wax ni yoonu sëñ Tuubaa wi am ci daraja yenent du njàmbaar nee na yoonu sëñ Tuubaa am ci daraja yenent du njàmbaar ay waaye sëriñ bi ne kon nan góorgóorluwaat bu baax ndax xam li gën a jafe ci àdduna gën a jafe àllaaxira am nañ ko ba noppi kon li ci des ab rogalaat dong la lii nga xamante ni mooy xéewal àdduna di daw di ñëw bu mu gàllankoor sunu taalibe ndax suñu borom fàggul nanu ko ba noppi sëñ Tuubaa fàggul nanu ko ba noppi kon nan góorgóorluwaat bu baax sëriñ baa ngi sant ñëpp xolam sedd na guy gis na ni ngeen nootoo barab bi gis na ni lu xew lu ne ak jamono ji nii mu jaxasoo ak ni mu mel ak ni mu xate waaye loolu feeñul seen diggante ak moom feeñul seen diggante ak sëñ Tuubaa yéen a ngi koy nemmeeku lu mu yittewoo lu ne kenn ku ne bu tàbbee sam nopp mu doon sa yitte ba sëriñ bi amee ko nu mu ko bëgg kon sëriñ bi ne xolam sedd na guy sant na leen bu baax a baax a baax mi ngi sant ñëpp di ñaan képp koo xamante ni teew nga fi wala nga fi teewal wala ñu teewal la fi daal na suñu borom yokk saw fan yokk say xéewal yokk sa teraanga ba noppi te ma ànd ngërëmal sëñ Tuubaa te dara bañ a yàqu Mbàkke jërëjëf noo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal suñu borom ci barkeb sëñ Tuubaa suñu borom yàggal la fi sagal nga diine sagal nga lislaam waaye siggil nga sëriñ Mbakke Madina damay waxtaan ak jëmm ju baax mu ne ma jamono jii ñu toll lii xew ci réew mi dañoo waroon a seet ñu mel ni sëñ Lamine wallahi al asim ne ma sëñ Muntaxa daa waroon a seet ñu mel ni sëñ Lamine nga xamante ni dañoo dëddaat na dem ci àll ba sañ fa tànn ci ab lim dugal leen fi barab teral leen ñaan loolu leen bu ñu ñaanee sëñ Tuubaa dem lii bu ñu ñaanee sëñ Tuubaa xéewal gi dem kon loolee bu nu amee ku ni mel lu nu yóotu lu ne danoo xamut ñàkk a xam waaye lu nu yóotu lu ne mi ngi fii wallahi laa sim lu nu yóotu
lu waay di wut ci ab sëriñ daa ko wut ci ab sëriñ moo xam àdduna la moo xam alaaxira yaa xam loo mën a bëgg mi ngi ci jëmmam ji kon Mbàkke jërëjëf yàlla na sunu borom yàggal la fi taalibe yi seen xol sedd na sagal nga taalibe yi ñime nañ laa jëw ñime nañ laa tudd fu ne ci àdduna te loolu sa melaw wi sa jikko ji la nga donne ci sëriñ Mbàkke Madina donne ko ci sa maam ja sëriñ Fallilu donne ko ci sa maam ja Cheikh Modou Moussa loolu rek moo feeñ ci sa jëmm ji barki démb dong maa ngi lay jëw maag Ablaye Lo ma ne sëñ bi de fii ne ñu bari dégguñu ko daan ne ko dafa am loo xam da koo jëlee ci sëñ Fallu mooy baaxul sëñ Fallu àdduna sépp nangu nañ ñi sëñ Falloo gën a baax ci kaw suuf ngir xàmmewut ab julit xàmmewul yéefar xàmmewul leneen lu mu mën a doon li muy sàmm ci nit ki mooy jëmmi doomu aadama la te yërmandeem jooji ak baaxam gi dafa law ba ci jur geeg lépp ma ne ko loolu nag dafa feeñ ci jëmmi Cheikh Moussa Amadou Lamine xàmmewul ku ko tooñ ak ki ko bégloo ñëpp la maasa jamale ku ñëw mu téyere ngir jëmmi sëñ Tuubaa la may waxee ka mer lay wax ak ki bég moom sëriñ bi amul lu muy wax ci biir néeg di ko génn di ko nëbbu ci biir néeg la muy wax ci biir jumaa ji di ko wax ci penc me loolu lay wax ci biir néeg bi Mbàkke jërëjëf yàlla na suñu borom yàggal la fi dama ànd ak wér sagal nga nu sigil nga nu dimbali ngeen nu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك والرديت عنك مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك